jërë ngeen jëf ci teewlu bi ami site internet info actu buzz tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek kat yu nga xamante ne kii di soxna Aminata Touré nekk candidate ci élection présidentielle yi doon ma ci atum 2024 dina koy yëkkati rek yekk ko Macky Sall moom nag la mu daal di xam ne rek kii di président de la république Macky Sall jot na rek mu daal di seeti ab psychologue ndax jamono ji daa mel ni rek dafay naa xel mi sax moom moo daal di dem ndax nag ginnaaw bu mu amalee tournée économique am ba na gën ni rek ministre yi sax bàyyiwut leen ku wax rek mu daal di lay tontu boo xamante ne rek tontu bu doy waar la moom nag la mu daal di xam ne Macky Sall bi nga xamante ne xamoon na ko démb ak bi muy gis tey daal wuute ne lool moom Mimi Touré la mu daal di xam ne rek kii di Macky Sall nag ci dal la ko xamee woon ci tey ci mën a déglu doomu aadama waaye nag léegi ku wax rek mu daal di lay yuuxu dafa mel ni rek kii di Macky Sall nag dafa sonn jamono ji wala ñàkk gi nga xamante ne rek moom lay waaj a ñàkk réew mi nag moo am sax moom lay xalaat moo tax rek mu am yenn comportement yi ba tey rek kii di soxna Aminata Touré nag la mu daal di xam ne bu gisee sax yenn kaddu yi sax mu koy yëkkati dafay xalaat sax ba xam kii Macky Sall la wala du Macky Sall ba tey rek soxna Aminata Touré nag la mu daal di xam ne rek mooy Macky Sall bi nga xamante ne xamoon na ko mooy Macky bi leen di déglu bu leen di encouragé boo xamante ne rek day xool liy jëmal kanam réew mi di Sénégal mu ciy dox di ci wax Macky Sall boobu nag la xamoon waaye Macky Sall bi nga xamante ne rek daal dina koy gis jamono ji daal dinay tiis lool ci ay gëtam ba tey rek moom soxna Aminata Touré la mu daal di xam ne nguur ci boppam nag moo neex waaye nag boo fay génn rek dafay mel ni sa xel bi dafa daal di dem xëy na rek jamono ji loolu moo dal kii di Macky Sall ba tey rek moom soxna Aminata Touré la mu daal di xam ne rek mooy ci diir fukki at ak ñaar yi nga xamante ne kii di Macky Sall def na ko ci bopp réew mi nag liggéey na fi liggéey boo xamante ne rek na fexe ba bu koy delloo rek na ko delloo ci jàmm ak salaam comme nañ ko joxe woon ginnaaw fukki at ak ñaar yi nga xamante ne rek toog na ko ci bopp réew mi def na ci nag liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la waaye nag bu mu dem bay jeexal rek di manipuler justice bi wala muy bokk ci yoo xamante ne rek kenn xamul nu mu tudd ba tey rek soxna Aminata Touré la mu daal di xam ne rek kii di Macky Sall na fexe ba buy delloo réew mi na ko delloo ci anam bu rafet jéem a jaar nag ci porte bi nga xam ne fa la duggee rek bañ a jaar ci ay fenêtre di kaddu ki nga xamante ne rek moom mooy soxna Aminata Touré nekk candidate ci élection présidentielle yi doon ma ci atum 2024 jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaa yeneen i info